faslun li ab dog la al adanu noddu sunnatun sunna la fil mawaadi ca barab ya allati ya nga xam ne al aadatu lay aada an tajtamiha mooy bu dajee annaas nit ña biha ca ñoom kal jawaami ay niki jumaaya wal masaajidi ak jàkk ya day wax nodd ci boppam lan mooy àtteem ak nuñ koy defee ak ya ca aju bu noppee doo caa teg nag liqaam mu ne nodd sunna su dëgër la ci fépp fu jàkk nekk wala jumaa néegu bi yàlla mbaa jumaa fu mu nekk rek sunna la bu waxtu julli jotee ñu nodd yëg leen julli jot na lu jàkka yi jege doonte sax dafa def yaari jàkk yoo xam ne ji daa féete kaw ji féete suufit bu tee jenn ju ci ne sunna la waxtu wa jotee rek ñu noddu bu doon jàkka joo xam ne jenn ja étage la féete ca kaw waaye daal moom yaari jàkka la jàkka ju ci ne am na ilimaan kon ju ci nekk sunna la ñu nodd fa waxtu julli wa jotee bu fekkee nag benn jàkk rek la wala benn jumaa rek la ñu bëgg mu yaatu tax ñu def ko étage tabax ca kaw waaye jenn ilimaan rek la am kon dañu nodd rek ci suuf mu daal doy mbaa ca kaw mu daal doy waaye duñu seet na étage yi tollu benn bu ne ñu noddal ko ba tey nag bu dee ci dëkk ba mbooloo daje ci barab moo xam pénc la moo xam marché la mbaa feneen waxtu ji li jot ñu jàpp ne itam bu ñu noddee dana am ñu ñëw julli si kon sunna la ñoom ñu noddu waaye nag biñ dee mbooloo moo xam ne ñu nga ca dëkk ba maanaam tukki wuñu génn ñu dem tool mbaa dara ñu nga ca dëkkuwaay ba te jàpp ñu ne buñ noddee kenn dana ñëw kon nañu bàyyi bu ñu noddu niki ñu tëj ca kaso ba mu wóor leen ne bu ñu noddee itam kaso bi duñu bàyyi keneen ñëw di julli si ànd ak ñoom kon ñoom bu ñu noddu nañu julli rek noona daañu wax nag xoos génn moom moo xam da ngay tukki moo xam da ngay liggéeyi moo xam da ngay soxla waaye daal génn nga moom dëkk bi jëm ci àll ba muy mbooloo muy kenn daañu sopp waxtu julli jotee rek mu noddu doonte wóor na ko ne bu noddee kenn du ñëw di ànd ak moom waxuwa moom noddu al i'laamu mooy yëgle bi duxooli waqti salaati ci tàbbik waxtu julli wa al mafrodati wa di wuñ farataal bil alfaazi te defe ko baat ya al mashruhati ya di ñu yoonal mu ne nodd moom jullik farata rek lañu koy defal te it day doon jullik farata goo xam ne waxtoom dafa jot bu jotagul mu araam bu waxtu wa jeexee itam xam ne fay boole ca des itam julli bu ñuy fay rek duñu taamu ko noddal kon jullik farata lañuy noddal koo xam ne waxtoom jot na mu ne nag dëgg-dëgg noddi mooy ba waxtu wa jotee nga yëgle ne waxtu wa jot na te defe ko baaj yi nga xam ne moom la yoon tëral ne nañu ko ci defe bu waxtu wa jotoon mu yëgle ne waxtu wa jot na te defewu ko baaj yi ñu ko santaane koy du ko tax a tudd ak nodd waxuwa moom kon moo di allahu akbar allahu yàlla akbaru moo gën a màgg boo nattalee ne am na leneen lu màgg mbaa keneen ku màgg mbaa nga ne
allahu akbar yàlla rek a màgg mbaa nga ne allahu akbar yàlla rek kay buur daal di koy baamu teg ci ashhadu maa ngi seere ne an naka lay mbir laa ilaha amul benn buur illallah ndara yàlla tellu ko baamu ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu dinaa seere ne anna muhammadan naka muhammad rasulullahi ndawul yàlla tellu ko baamuwaat ashhadu anna muhammadan rasulullah tumma yurajjihu topp dana deltoo ash-shahaadatayn yaari seere ya bi arfaha ci lu gën a yëkkatiku min sawtihi ca kàddoom nga aw walan ci ak njëlbeen li ñu nodde mooy day njëkk a wax ñaari allahu akbar yoo xam ne da leen di xumbal na nga xam ne moom la kàddoom mën a xumbe teg ca nag ashhadu an la ilaha illallah ñaari yoon ak ashhadu anna muhammadan rasulullah ñaari yoon te wàññi kàddoom ba nga xamee ne du xumbe ne nam njëkkoon a waxe ñaari allahu akbar yu njëkk ya taamul nag mu dee ko ba kenn du ko dégg ñoo bëgg mu yëkkati ko te bañ a xumbe ne nam waxe woon allahu akbar yu njëkk ya gannaaw ba mu leen waxee noonee nag xaw leen xumbal te xumbuñu lool day dellu yëkkatiwaat leen xumbal leen bu baax bañ xumbe ne ba mu wax yaari allahu akbar yu njëkk ya tuma yaqulu topp dana wax ne hayya jublu si leen maanaam ñëw leen xala salaati ci julli baamu ko ne hayya xala salaati hayya jublu si leen xalal falaaxi ci jëf ji sabab texe dellu ko baamu hayya xalal falaaxi allahu akbar laa ilaha amul benn buur illallahu ndara yàlla su weesoo baati seer yi da cay teg hayya xalal salaax ñaari yoon ak hayya xalal falaax ñaari yoon da cay teg nag allahu akbar daaneele laa ilaha illallah wa yasiidu dana dolli fi adaani subhi ci nodduk suba baada qawlihi ci gannaaw waxam ja hayya xalal falaax assalaatu leerum julli xayrum moo gën mina nawmi ci noflaayu nelaw marratayni yaari yoon bu dee julli suba moom nodd bay njëkk a nodd di ko yeetee kenn du ci waxaale assalaatu xayrum mina nawm waaye nag nodduk ñaareel ga nga xam ne ci la ñuy xamee ne julli jot na dëgg-dëgg moom gannaaw bu waxee hayya xalal falaax day wax assalaatu xayrum mina nawm ñaari yoon noddu suba rek moo koy am gu bokkut ak moom du ko am wala yajoosu du dagan an yu addina mu nodd li salaatin ñeelug julli mina salawaati julli yi alxamsi ya di juróom xattal jumuhati ba sax julli jumaa qabla waqtihaa ci njëkk waxtoom ba illa salaata subhi ndara julli suba fa innahu naka moom yustahab bu def na sopp an yu addana bu def nodd la xaañeel ko fi sudusi ca sudus ba al axiri ba di aj mujj min al layli ci guddi ga qabla tuluuxil fajri ci njëkk fenku fajar tumma yu addana topp def na nodd la xaañeel ko saaniyan noddu ñaareel inda duxoolil waqti fa tàbbik waxtu wa mu ne nag araam na mu tey ko noddal genn julli te fekk waxtu wa wóor na ko ne jotagut ndax nodd da yëgle ne julli jot na kon tey ko def ko te waxtu wa jotagut maanaam julli jotagut lu araam la ba sax julli jumaa sañeesu ko noddal te waxtu wa jotagut julli jumaa bu tisbaar jotee mooy waxtoom dañu nodd nag nodd gu jëkk ndax mbooloo mi mën a tase tutee nag bu ilimaan ñëwee ba toog ci minbar bi ñu noddaat nodduk ñaareel waaye
nodd gu jëkk googee kenn du ko def te fekk waxtoom jotagut loolu lépp nag nga génne ci suba moom waxtoo muy jot day fekk nit ñi nekkoon ci ay nelaw ñu taamu ñu di ko noddal nodd gu yeete guddi gi tàmbalee ci fi jant bi soyee ba fajar fenk boo ko defee juróom benn xaaj bu juróomee jeexee mu des benn daañu sopp ñu nodd gu yeete ndax ñu nekkoon ci nelaw mën a yeewu jóg waaj balaa suba jot waa Tuubaa nag moom dañoo baaxoo rek seen diggante nodd gu yeete ak noddu salaatu waxtu lay doon suñ demee rek ba gis ne di des ci seen digganteeg julli subay jot waxtu la daal nodd genn nodd muy nodd gu yeete loolu nag manees na ko ba tey manees na ko def lu matul waxtu bu noddee rek ci waxtu woo xam ne yeewu waaj xaj na fa rek mu baax mel ne mu doxal diggante noddug ñaareel ga ak nodd gu jëkk yi mu doxal seen diggante ñeent fukki minute yaatu na yaatu goo xam ne ku bëgg a jóg waaj lépp dana fa xaj wa yustahabu def na sopp lil munfaridi ñeel aji wéet ida kaana dem nekk na musaafirin di aji tukki an yu addina mu noddu li xadiisi abi saidin ngir hadiisub abi said mu ne sopp nañ ci ku génn di tukki dafa wax tukki waaye jubluwoon ci tukki dëgg-dëgg mel ne bàyyi ko dëkk bi jëm beneen bu xasee génn rek doonte day liggéey ca toolam moom daal xës na génn rek ngir aayu jëm ci àll ba rawante na muy sàmm ay jur mbaa lu ko nuru li mu doon moom dong du tee ñu sopp bu noddu jotee rek mu noddu la mu koy wóor ne bu noddee kenn du ñëw mbaa yaakaaru ko bokk du tee ñu sopp rek bu waxtu julli jotee moom kenn kooku ak sax buñ doon mbooloo daañu sopp ñu noddu ndax hadiis bi nga xam ne yonante bi da ko waxoon Abu Sa'id al-Khudri faqad ruwiya anhu anna nabiyallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala lahu inni araaka tuhibbul ghanama wal baadiyata fa idha kunta fi ghanamika aw baadiyatika fa adzanta bis salaati farfa sawtaka bin nidaa'i fa innahu laa yasma'u mada sawtil mu'azzini jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yawma alqiyama Abu Sa'id dane yonent bi dane ko woon yow de gis naa ne danga def ko bëgg àll beeg jur gi boo nekkatee ci sa jur gi ci àll bi ba julli jot na nga noddu te booy noddu nga yëkkat sa kàddu bu baax ndax na la wóor ne fu sa kàddu àgg rek lépp lu ko dégg mbaa su mënti dégg it nekk garab mbaa leneen sa kàddu àgg na ci moom lu mu doon rek muy nit muy jinne muy leneen ba nga noddee sa kàddu àgg ci moom rek buñ taxawee bis penc faawu mu seereel la noddu googee nga noddoon ndegam nag yàlla mi ñuy seere fi kanamam xam na lépp dara ump ko kon day mel ne ñu toj jinneeg lépp taxaw di ko seereel moom ki noddoon dañ caa bëgg xam ne rek nodd ci boppam ni mu bare ngëneel ak ñi koy def ni nga xam ne moom la seen daraja kawee
tambihun li ak yeete la wal yahdar na watandiku al muaddinu aji nodd ja min maddi ba'i akbar ci bijji baa bi nekk ci akbar wa ashhadu am sa gi nekk ci ashhadu wal jalalati ak am sa gi nekk ci baatub allah allah baat bi firi yàlla dañ ko tudde lafzul jalala lay wax nag yoo xam ne boo dee noddu na nga ko moytu bu baax a baax lim njëkk a wax mooy allahu akbar baa boobu nekk ci akbar na nga moytoo xëcc baa bi di wax akbar nga wax rek akbar ba tey ashhadu danaa seere ashhadu da nga moytoo wax ashhadu soo bijji am sag day daal di firi ndax danaa seereem duma seere da nga bëgg a wax ne maa ngi seere ne yàlla rek kay buur waaye boo ne ashhadu moom day firi ndax danaa ko seereem duma ko seere ba tey am sa gi ci allahu akbar da nga moytoo wax allahu akbar bijji a gi mu daal soppiku a ndax kon day nekk ab laajte allahu akbar mooy yàlla rek kay buur boo ne allahu akbar yi daal di firi ndax yàlla rek kay buur am déet yéen ne kon ngay laajte xibaaratoo wax ci dogu wa min al waqfi nay moytoo taxaw xala laa ilaha ci laa ilaha na nga moytoo maas a saqir gi ci laa ilaha maas ka néeg bul wax ashhadu an laa ilaha ngay wax ashhadu an laa ilaha maas al saqir gi maas keet gu wër door a jàll nag ba ci illallah al saqir ba ci illallah moom ngay maas ka néeg wax di su ko maas dëgg-dëgg waaye al saqir gi ci laa ilaha moom na nga ko maas keet boo réer wa min tarki idxaami daali ak ci bàyyee dugal daal ga firraa i ca raaga min muhammadar rasulullah ci muhammadar rasulullah dañuy bind ashhadu anna muhammadan rasulullah waaye nag taamuñu ku jàng muhammadan dañoo taamu ku jàng muhammadar da ar daal ne ashhadu anna muhammadar rasulullah loolu lañ gën a taamu dëgg la nag ashhadu anna muhammadan rasulullah mooy njàngum cosaan ma te wër waaye nag dañ koo xaw a jàppee laxnun xafiyun maanaam ak yàq gu ndaw gu xaw a làqu kon koo xam ne wax ashhadu anna muhammadar rasulullah yomb na ko na mooy too wax ashhadu anna muhammadan rasulullah dan daal moom dar moo ko gën na moytu nag ni ñenn ñi wax ashhadu anna muhammada dong maas ko genn maas ko na moytu ashhadu anna muhammada rek maas ko genn la gën daal mooy ashhadu anna muhammadar rasulullah wa min fatxi laami ak ca fataa laam nga min rasulillahi ci rasulillah ba tey na moytoo wax nee na ashhadu anna muhammadar rasulallahi laam gi ci rasul na ko maas ka lonk gu wër te bañ koo maas keet ci kaw na wax ashhadu anna muhammadar rasulullah te bañ wax rasulallah wa min tarki nutxi ak ci bàyyi tudd ga bil haay ci xaaga min hayya xala salaati ci hayya xala salaati wa min tarkil haay ak ci bàyyi xaaga min hayya xalal falaahi ci hayya xalal falaahi ba tey na góorgóorlu ba bu dee wax hayya xalal salaah ak hayya xalal falaah cosaan la xalal salaati la woon
ti googu di al saqir buñ tomb ñaar tomb yow mi nodd da ngay dagg ñaar tomb ña ba noppi nag masque néeg te fexe ba jàngale masque néeg googee daldi ne hayya ala salaa xam ni boobu dana ñëw ndax bu fekkee boobu ñëwut as-salaa ci boppam day firi sawara te kon day mel ne da nga ne ñëw leen ci sawara wi da ngay woote ne ñëw leen ci julli gi ci boo jàngee ni nga war a jàngee ne hayya ala salaa waaye ba tey hayya ala falaahi jooju along gi danga koy masque néeg dindi masque ci suuf ga fa nekkoon te fay nag ba jàngale masque néeg googee ne hayya alal falaax waaye boo ne hayya alal falaa day firi ab àll kon ñëw leen ci àll bi rek lay doon te ñoo bëgg a wax ñëw leen ci texe gi muy julli gi ci boppam te tax am texe ñëw leen ci texe waaye boo ko waxee noonu rek mu doon ñëw leen ci àll bi wa yakunu dana nekk al adaanu nodd ga mutarassilan di aji yolom min xëyri maddin ci dul ak bijji ak xëcc mufritin mu di aj ëpp wala tam téewatin du caagéenu ak tàllal ba tey gu ëpp mooy nag booy noddu taamuwuñu ni ngay waxe araf yi nga di ko xëcc lool di ko ñoddi lool ba mu ëpp da ngay def rek lu digg doomu booy déglu ñeen ñu nodd ci réewi arab yi yooyu am na ci ñoo xam buñ dee noddu dañu noddi dañ koy neexantal di ko xëcc muy gudd lool di taw yooyu lool moom bu dee ci yoonu Malik taamu wuñu ko ñoo bëgg rek leen lu ne nga def ko mu yem digg doomu rek waaye ëppal gi moom ci ni ngay xëcc araf yi taamu wuñ ko mawquufan tey lu ñu taxaw al waqfu taxaw ci baat dafa am àtte ci naxwu waaye bu dee fii ci nodd moom am nag jàpp ni ndax ci gàttal neel kon buñ dee nodd fa nga xam ne fa la kàddu gay daanoo dañuy dindi masque dafa nekkoon def fa masque néeg niki allahu akbaru raagoogu masque lonko moo ci nekk ki nodd da koy dindi def ko masque néeg ni allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allahu jooju ba tey ci mujj gi masque lonk moo fi nekk ki noonu lu day dindi masque lonk ga def fa masque ak néeg te jàngale ko wër ne ashhadu an la ilaha illa allah boobu na ko andiwaale lu mel ne ashhadu anna muhammadan rasulullah ba tey noonu la ashhadu anna muhammadan rasulullahi mooy cosaan waaye day dindi masque gi ca suuf def fa masque ak néeg jot na noo leeral nag hayya ala salaati ak hayya ala falaahi nam cey defee masque yi néeg yi ak na muy sàmmoonteeg ñoom ba ci as-salaatu xayrun minan nawm cosaan la moo doon minan nawmi waaye mi joojee di masque ci suuf da nga koy dindi def ca miim nga masque néeg su boobaa nag aw am yaari masque yi néeg daje te xaw a naqaree jàng waaye faaw rek mu jéem koo jàng ne as-salaatu xayrun minan nawm kenn du jàng minan nawmi faaw nga ne minan nawm aw am daal faaw nga jéem koo jàng doonte xaw naa naqaree def xayra mu'rabin du lu ñuy ihraab mooy fa sa kàddu daanoo doo ko maas ga fa dëkk ngay dindi maas ga fa dëkk def fa masque néeg rek ni ma ko leerale léegi kon xayra mu'rabin daa ànd ak mawquufan ji mutawaaliyan te aji teftaloo te aji sësaloo la bëgg wax bi xaysu laa yataxallaluhu ci foo xam du ko diggale sukkootun noppi
kasirun bu di aji bari wala kalaamun du caageenu wax sawaw mooy yemoo la kaana moo xam nekk na salaaman di ab nuyoo aw raddan wala muy fay ab nuyoo aw gayrahuma wala ludul ñoom ñaar ba tey ne booy nodd kat baat boo daaneel daal cee teg ba ca des waaye kii nodd na moytu nopp gu yàgg ci diggante ba mu waxee baat beeg ba ca des ba ku doon déglu ne ah ma defee loolu daa noppi ci nodd gi fekk nopp gam nopp ci diggante ba te fekk nodd gi daanoogut mu ëpp loolu day yàq nodd ga ba tey it na moytu bu dee nodd wax baat bee laata muy wax ba ca des mu di fa jaarale beneen wax doonte sax nuyu nit la wala kenn romb ko di ko nuyu wala ku tisli mu di ko ndokkeel loolu sax bu mu ko def bu xasee bay nodd daal nga sësale baat nodd yi baat bu wax rek teg ca ba ca topp bañ faa jaarale genn wax bañ faa jaarale genn noppi gu yàgg teewul nag bu baatam daanoo ci ab baat maanaam bu fekkee ne daa bëgg a noyyi mën na fee jaarale noyyi door a yëkkatiwaat wa yustahab bu def na sopp li man ñeel koo xam ne sami axoo dégg na ko moom nodd ay yaxkiyahoo mu nettali ko ila axiri shahadatayni ba ca mujjug yaari seere ya min xëyri tarjiin ci ludul ak deltoo walaw kaana ak doonte nekkoon na fi salaati naafilatin ci jullit naafila mu ne sopp nañ boo déggee koy noddu lu wax rek nga wax ko bu nee allahu akbar yow itam nga wax ko bu ko waxaatee nga wax ko bu nee ashhadu an la ilaha illa allah nga wax ko bu ko waxaatee nga wax ko bu nee ashhadu anna muhammadan rasulullah nga di ko dégg yow itam nga wax ko bu ko waxaatee nga waxaat ko waaye nag bu dee ci yoonu Maalik moom foofu la ñu yem bu tàmbalee yëkkati yaari ashhadu yi di leen baamu di leen xumbal li nga xamee ne moom la xumbale woon ñaari allahu akbar yu njëkk ya yow boo bokkee ci yoonu Maalik duñu taamu ngay wax loolee muy wax li hadiis ba andee moom mooy bu ngeen déggee kii noddu mi noddu lu wax rek wax leen ko daa mel ne daa matale lépp waaye ci gis waa Maalik moom bu ñu weesoo yaari allahu akbar yi ñu xumbal bañ cay teg yaari ashhadu yi te wàññi xumbaay ba loolu rek ngay waxee na ko kay noddu di waxee waaye nag bu tàmbalee yëkkati yaari ashhadu yi ci kaw li kaw bëgg koo xumbale ni mu xumbale woon ñaari allahu akbar njëkk ya yow doo nettali loola nee nañu taamu nañu bu tàmbale yëkkati ashhadu an la ilaha illallah di ko xumbal ni mu xumbale woon allahu akbar njëkk ya su waxee ashhadu an la ilaha illallah nga ne raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi muhammadin nabiyan wa rasulan man nga ndam wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nabiyan wa rasulan bu ko waxaatee nga waxaat loolu bu jàllee ci ashhadu anna muhammadan rasulullah ca xumbal ga ci kaw li kaw yow mu dégg muy noddu nga wax marhaban bi habibi wa qurrati ayni muhammad ibni abdillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu ko waxaatee nga waxaat ko bu tolloo ci hayya ala salah ñu ne nga wax marhaban bil qaa'ilina hadlan marhaban bis salati ahlan am nañ ci boole nag wa sahlan ne marhaban bis salati ahlan wa sahlan waaye daa mel ci nett ba moom daa yem ci marhaban bis salati ahlan te boolewu ca wa sahlan bu jàllee nag ci hayya alal falaax nga wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim am na sax ñoo xam ne bu tolloo ci hayya alal salaax ak bu tolloo ci hayya alal falaax la ñamale
dañuy wax rek laa hawla wala quwwata jooju bu tolloo ci wax nag allahu akbar man nga di ko waxee noona yéet nga ne allahu akbar baa nga ne allahu akbar kabiran bu waxee nag laa ilaha illa allah nga xam ne mooy ci mujj nag man nga ne laa ilaha illa allah muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam julli ci yonante bi nag daal di jàng loolee nga xam ne yonante bi moo ko digal woon ci hadiis ba ne bu ngeen déggee ci nodd ba mu daaneel na ngeen julli ci man te ñaanal ma ñaan gii fa la waxe woon ne ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci moom fukki yoon noo jullee ci moom rek mu baax waaye nag dañoo taamu nga defe ko as-salaatu al ibrahimiyatu ba caateeg nag allahumma rabba haadihi daawati taamati والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة أمن جانغ وبهذه المقام المحمود الذي وعدته أمن جانغ وبهذه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد wol bari nañu ko mokkal waxin woonu daa bari ay wuute ci net li addis waaye boo ci xas mokkal rek doy na loolu ñu sopp ci boo déggee kay noddu lu wax rek nga wax ko nam ko waxe ba fañ la yemloo dañu ko taamu lool ba boo nekkoon sax di jullit naafila it du teeñu bëgg nga def ko bu dee farata nag moom doo ko def waaye itam am na jàppande gu toll ne moo xam da ngay julli moo xam julli woo boo déggee rek kay noddu tàmbalee noddu man ngaa daal di gaaw wax baat yi nga xamee ne mooy baati nett lii daal di jàll ci la nga nekkoon mel ne mu tàmbalee noddu ne allahu akbar yow nga daal di ne allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله دال دي دالو تا لاغا نيكون ويشترط دفنا شرط في المؤذن ci aji nodd ja شروط صحة شرط ور وشروط كمال ak شرط mat ne nodd da am شرط yo xamne moy tax bu wër ñu wax ne nodd ga wër na lañ ca taamu woon am na ca bu ci amut ñu jàpp ne noddu ga wërut say boo ñu noddaat ndegam noddu wéegut am sart yoo xam ne dañ ko tudde shurutu kamal maanaam bu ci amee day gën a baax rek waaye bu ci ñàkkee itam du tee noddu ga wër na jërta defaat fa shurutu sihati sart wër ga ay yakuna moo di mu nekk musliman di ab julit zakaran tey góor baalixan tey aji kàllafe xaaqilan tey aji xellu sart yi ñuy sart ci wërub nodd ga maanaam daal bu ci amut nodd ga du wër mooy faaw kay nodd na nekk ab julit bu fekkoon ne ab yéefar daa dégg ñu nodd rek nodd neex ko mu daal di wax baat ya noonee ba mat sëkk manki dara itam duñ jàpp ne sunnas nodd ga am na du tee ñu wax ab julit mu dem nodd ba tey faaw kay nodd day nekk góor ndax jigéen ak noddam daa araam ki nodd na nekk mukallaf bu dee gone goo xam ne daa ndawe ba xàmmeegul sax amagul ak xàmmee kooku ak noddam moo bañ a nodd la ñamale gone goo xam ne nag làmmiñu wa set na te am na xàmmee moom su fekkee ne mag mooy bàyyi ba waxtu jot mu yebal ko mu dem noddu kon moom bu noddee mu doy
ñu sart itam kii noddu ànd ak sagoom. ab dof bu waxtu jotoon bu dem taxaw nodd na nga xam ne moom la ñu nodde itam ndegam moom dof la rek dañuy jàpp ne noddaguñu nañu dem noddaat. wa shurutul kamaali sarti mat ga ay yakuna moo di mu nekk xaddalan di aji maandu aarifan te aji xam bil awqaati ci waxtu julli ya sayyitan te aji neex kàddu te xumbule ko mutatahiran te aji ame ak laab qaa'iman te aji taxaw mustaqbilul qiblati te aji jublu xibla illaa li ismaahin ndara ngir ak déggale wa an laa yakoona ak mu bañ a nekkoon xadd salla di julli woon tilka salaata googee julli allati ga nga xamee ni azzana noddal na laxaa ñeel ko. sart yi nga xam ne ñu koo taamu rek noddu bu ci amee mu gën a baax waaye bu ci amut it du tee nodd ga wër mooy kay noddu nekk ku maandu. bu fekkoon ne ab kàccoor ku maanduwut moo nodd waaye nam nodde wër na rek moom kàccoor ga rek moo ci am du tee nodd ga moom wër na baax na. ñu taamu itam kay noddu doon ku xam waxtu julli yi ba nga xam du sukkandikoo ci keneen xam ne waxtu yi ba du ko jaawale. teew nag bu fekkee nekkul ko xàmmee waxtu itam waaye balaa noddu dem laaj ka nga xam ne moo xam waxtu ba mu ko ne jot na dama nodd mu door a nodd it ba tey loolu du tee nodd ga wër na. waaye la gën a baax nag mooy moom ci boppam mu xàmmee waxtu julli yi bu wër a wër bay sukkandiku ci boppam te bañ a sukkandiku ci keneen. ba tey bokk na ci sarti mat ga maanaam sart ñu sopp daal moom mi noddu mu xumb kàddu te neexle ko nde bu fekkee kàddoom xumbewul noona neexut it du tee bu noddee rek wax baat ya ak lépp bu dikk na war a dikkee ba tey nodd ga wër na. ñu taamu kii noddu amee ak laab bu ko jàpp waree mu jàpp bu ko sangu farata waree mu sangu waaye nag mu noddu te fekk amewul ak laab ni ki waxtu yu jot na moom moo baaxoo noddu fekk jàpputoon nag mu daal di àgg daal di nodd rek fa saasa noonu nodd ga wër na. waaye lañ gënoon taamu nag mooy boo mu nodd fekk mu amee woon ak laab loolu laay lañ gën a taamu. ba tey kii nodd dañoo taamu su ma nee taxaw mu taxaw te bañ a toog mu mën a taxaw ba noppi toog di nodd bokk na ci yeñu sib. ba tey boo àggee fee ci liqaam it noonu la kay liqaam ndegam mën naa taxaw dañuy taamu mu taxaw moom itam te bañ a toog. ba tey ñu taamu bu dee noddu jublu xibla fa nga xam ne bu dee julli foofa lay jëm bu dee noddu na jëm foofa. lu may nag daa bëgg ñëpp dégg noddam gi ba tax sax mu wàññi ko jublu soowu bu dee ci nun wan gannaaw xibla wax jëm ca ña féete foofa ndax bëgg ñu dégg noddam gi. nit ki muy nodd di wëreelu bu waxee ci te jubloo xibla wala bëtiku ci ndeyjoor ak càmmooñ ak ci gannaaw yépp fu ne mu yëkkati fa kàddoom bu fekkee bëgg ñëpp dégg rek la dara nekku ca. bu dee léegi na nga xam ne rajo yi jottali dañoo am nga xam ne moom da ngay wax rek gox yépp di ko dégg kon moom kenn du def lu may jublu xibla rek waaye kenn du jublu feneen kenn du wëlbatiku feneen. ñu sart itam bu mu noddal julli koo xam ne moom fekkoon na mu julli ko ba noppi di ki moom julli na ba noppi ñëw nag fekk jàkk ji kenn noddu ci te toll nañ ci waxtu nodd wa yoogut mu dal di noddu fekk na mu julli woon na ba noppi dañoo taamu julli ga muy noddal fekk moom ci boppam julleegu ko waaye fekk na mu julli ba noppi mu daal nodd nag loolu sib nañ ko. boo déggee ni mu waxee moom mi taalif moom xàjjale wu ci
jàkka joojee muy jëm julli woon ba àggal wala muy jeneen am na ñu koy teqale ne bu dee jàkka ja nga xam ne ci la jullee ba noppi lañuy sib mu defa noddu waaye bu dee jàkka jëm jullee woon bokkut ak jooju kon duñ ko sib ku ñu wax alxattaab nag moom du yom rek ci wax ko sib day wax ak aaya gu wër a wër waaye da cee bool takk ko ci muy jàkka ja nga xam ne ci la jullee woon ba àggal jàkka jëm jullee ba àggal daal jóg taxaw di ca nodd nag moom bu dee ci ni xattaab waxee tere gu wër lay doon du yom rek ci sib faslun al iqaamatu liqaam sunnatun sunna la aw kadu sos moo gën a feddliku minal adaani ci noddu littisaaliha ngir jokkoom nga bis salaati ci julli ga mu ne liqaam moom sunna la ne noddu waaye nag daa gën a dëgër noddu gën koo feddliku ndax moo gën a sës ci julli gi ni liqaam sësee ci julli gi nodd moom sësiwu ca noona moo tax liqaam moo gën a dëgër wa in taraaxaandeem yéex na maa la nga xamee ne baynahuma nekk na seen diggante batarat kon yàqu al iqaamatu liqaam nga wastu unifat te sosaa teef ko maanaam te tàmbaliwaa teef ko julli gi daa war a sës ci liqaam ba waaye bu liqaamee lu yàgg te kabaruñu rek say boonu liqaamaat doora kabar waqaala wax na ibnu kinaana ne man tarakaha ku ko bàyyi moom liqaam am dan ci ak tey batarat kon yàqu salaatuhoo julleem ga fal ixtiyaatu kon léemtu ga maanaam kon fàgganiku la gën a wóor an yuxtarasa mooy bu dee fi góorgóorlu alal ittiyaani ci dikki ga bihaa ci liqaam wala yutasaahala te deeful sabantal deeful woyafal fi dalika ci loolee wa haada lii lépp nag fi xaqi rajuli bu dee ci àqi góor a tax ñu wax dee ci àqi góor wa amal maratu daal jigéen fal iqaamatu liqaam nga fi xaqihaa ci àqam mustahabat lu ñu sopp la siroon ci ak yelu wa in lam tuqim ndéem liqaamut fala isma kon déet bakkaar alayha di ko war lim la waxoon ne la liqaam sunna su dëgër a dëgër la mooy li wóor ci ngirum Malik am na ku ñu wax fa ibnu kinaana mu ne ku liqaamut te ñàkk liqaam yaa ko tey sa julli du baax waaye lañ gën a dogu mooy xaakay julleem dana baax waaye ndegam nag ibnu kinaana réyal na liqaam loolu ba àgg ci ne ko defut sa julli yàqu kon nu far la soññ ci nga góorgóorlu ba bala ngaa kàbbar rek liqaam nañ la ko digale bul bàyyi liqaam bi di wax naa dama yàkkamti duma ci liqaamante ndegam liqaam moom bañ koo def di yàq julli dama koy bàyyi rek daal di kàbbar taxeel ba def ko rek muy sunna su dëgër a dëgër nga am ca tuyaaba ci kaw nag ngay góor la ñu wax ne moom balaa kàbbar mu liqaam sunna su dëgër la ne bu dee jigéen moom dañoo sopp ci moom rek liqaam sopp itam mu wax ko ci suuf te bañ koo yëkkati jigéen ak liqaamam lu ñu sopp la tey da ko yelu waaye bu yëkkati kàddoom dañ koy aaye mu yëkkati kàddoom moo tax sañu wax ne jigéen araam na mu noddu xam ne jigéen moom bi jekki woon jekki di julli kàbbar te liqaamul sax ci suufit dara nekku ca bàyyi na rek lu ñu sopp wala buhaa baatub liqaam nga moo di allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullahi hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbaru laa ilaha illa allahu
liqaam moom daa wuuteeg noddu xam nga nodd da nga ne woon booy noddu moom dañoo def noddu gi ay sa kàddu daanoo fa nga maas ko néeg te bañ faa def maas ka ga fa dëkk ne booy nodd doo wax allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allahu da ngay daaneele maas kay néeg di wax allahu akbar ni nga ko roosoo woon bu dee liqaam mii nag moom dañuy taamu baat bu ne nga maas ko maas ka ga fa dëkk nga ne allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allahu fu ne rek nga di ko maas ka ga fa dëkk waaye nag booy tegalee baat yi di wax ji yéey ba sa kàddu taxaw mooy fa nga taxaw saye boo maas ka néeg ndax arab yi dañuy def fu ñu taxawee ci baat te maas ka nga fa nekkoon nekkul maas ka néeg dañ koy soppi maas ka néeg mel ne boo nee allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah ndegam sa kàddu sa baat daanoo na ci ashhadu anna muhammadan rasulullah say boo wax ashhadu anna muhammadan rasulullah mel ne boo nee allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah ndegam sa kàddu sa baat daanoo na ci ashhadu anna muhammadan rasulullah say boo wax ashhadu anna muhammadan rasulullah noonu te bañ a wax ashhadu anna muhammadan rasulullahi soo nee it hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbar dagam daanoo nga foofu say boo nga ne akbar maas ko nekk ba tey laa ilaha illa allah boo fa daaneelee man nga ko waxe noonu ne laa ilaha illa allah waaye fekk daal lay cosaan moom mooy ci liqaam baat bu ne da nga koy maas ka ga fa dëkk wa maa li nga xamee ne dakar naaw tudd nañu ko min ifraadil iqaamati ci wéetal liqaam maa xaddat takbiira ndare kàbbar ga fa innahu naka moom mustanam lu ñu ñaareel la huwa moom al mashhur mooy la ñu siiwee fa in shafa'a ndem tollantina xayra takbiiri lu dul kàbbar ga laa tujzi'uhu du ko doy al iqaamatu liqaam ga li ñu la wax ci bi lay indil baat liqaam yi ne la allahu akbar rek nga ci wax yaar yoon lu bokk ba ci qad qaamati salaatu sax lépp da nga koy wax rek benn yoon neen loolu moo siiw ci yoonu Maalik àgg na ci ñu wax ne booy liqaam am ca baat boo wax ñaari yoon te du allahu akbar rek liqaam ba yàqu na am na ñuy baamu qad qaamati salaatu yoon boo déggee nag koy wax ñaari yoon mbaa muy def leneen lu wuteeg li nga jàng fii da ngay bañ a gaawtu ci ne ko du noonu bu dee koo xam ne ab gëstukat la dana di jéema xàmmee kara maanaam kon daa am leneen lu mu sukkandikoo lu bokkut ak li téere bi wax mel ni mu nekk ci beneen ngir bu bokkut ak ngirum Maalik mbaa mu sukkandikoo geneen wax bu dee nag koo xam ne wóor na la ne moom li sëñ bi jàppalu mu ngirum Maalik
ci la dogo ci jàpp ci la muy def xëy na ñàkk xam rek tax nga daal di koy xamal nag la nga xam ne mooy wër ci yoonu al imam Malik wala amati ci liqaam nga wala yaruddu te du delloo xalaaman ci ka nga xamee ne yu sallimu dana nuyu alayhi ci moom bu xasee tàmbalee liqaam nag daañu sib muy wax ju bokkul ca liqaam nga moom sib nañu mooy liqaam di wax jenn wax ju bokkut ak liqaam nga bu xasee bay liqaam bu mu nuyu kenn bu kenn nuyoo bu mu ko fay bu kenn tislee bu mu jekk di ko ndokkeel bu nekk itam di fette su kenn mbaa muy joxañ ak dara yooyu yëpp taamuñu ko wal musalli aji julli ja mu xayyarun ko ñu tànn loola bayna an yaquuma diggante mu jóg li salaati jëm ci julli ga xaalal iqaamati ca waxtu liqaam wa aw ba'daha wala ca gannaawam yow mi nga xam ne nag dangaa bëgg a ànd ci julli ji waaye liqaamu keneen mooy liqaam yow yaay seet waxtu nga bëgg a jóg rek nga jóg bu la neexee mu tàmbalee liqaam nga daal jóg fi saasa la neexee bàyyi ba mu nekk ci biir liqaam bi nga door a jóg la neexee bàyyi ba mu liqaam ba daaneel nga door a jóg waxtu wa jóge rek baax na